ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ndajeem jàmm mi ñu doon amal ci ndakaaru ak sécurité gi di kaaraange gi las yéenekaay ak mboole mi journal yi moom la ñu xëy ci taxawaayu njiitu réew mi ci forum ba la mu ca wax moom la journal yi fësal Afrique ak taxawaayam ci warum kaaraange nee na gaañi bu ñu ci xaar réewum tugal yi bu dee ci ay financement dong yu jógee ci réewum bitim réew la ñuy sukkandiku ngir suñu kaaraange mën a ñoŋ loolee nañu ko bàyyi bu ñu bëggee jàmm sax ci Afrique ci ndakaaru gi ñu doon amalee forum boobee ngir wur jàmm ak kaaraange ci Afrique journal Vox nañu Macky Sall waxaale na ci ñi nekk ci réseaux sociaux yi ak ni ñu koy doxalee jekkul jaaduwul daanaka nee na menace yu bari ci foofii lay jógee ni ñuy utiliser internet ci réew mi Macky Sall nee na ci Vox Populi daanaka lii sabab ñàkk jàmm bi ci Afrique lu ci bari foofii lay jógee lu jëm ci terroriste yi ñu nemmeeku ci réew mi ak coup d'état yi journal L'Observateur nañu moom jiitu réew mi Macky Sall ci forum international de la paix bi ñu doon amal et de la sécurité ci Ndakaaru wax na fa ana yan yoon lañu war a tege ngir moytu lu nu mel mu di coup d'état yu bari ci Afrique ak lii di wàllum terrorisme ci yoon yi moo di fexe ba Afrique ci boppam am doole ju mu moomal boppam ci wàllum kaaraange muy terrorisme bi ak coup d'état yi ñuy nemmeeku ba ci ñi nekk ci numérique bi di ci waxee nu mu leen neexee source waa nañu mbir la yoo xam ne moo tiital Macky Sall bu dee ci wàllum terrorisme bi ko opération yi ci waa Nations Unies def wane na ne carrément ñoom foofu la ñu mën a yem fii ci Afrique Macky Sall nee na fa la ñu gisee ay nit yoo xam ne dañoo dem song ay casque bleu ci seeni base te mujjul fenn nit ñooñu ñuy song di casque bleu est-ce que mën nañoo aar seeni askan beneen bi itam ngir jàmm ci Afrique lii quotidien nañu Macky Sall ne nit ñi ci réseaux sociaux yi nañu ko bàyyi bu ñu bëggee jàmm am ci Afrique ba faw enquête nañu attaqué na lool ñii di waa ONU li ñu jot a def ci ay toogaay ñoom waa ONU lépp ngir xeex terrorisme gi ci Afrique teewul lañu ca mënoon fala yem puusul paasul changement anticonstitutionnel yi ñu nemmeeku ci réew Afrique yi la témoigné yéene kay nañu ci forum paix et sécurité gi ñu doon amal ci Ndakaaru Macky Sall itam ñaawlu na ko dénoncé na ko nee na yëfu yu xunjur yi ñu nemmeeku ci coup d'état yépp daanaka foofu lay jógee ngir am jàmm gu sax ci Afrique ak sécurité gu doy l'info nañu Macky Sall njiital Sénégal wane na yoon bi Soleil national ni ñu ca yoon boobee njiitu réew mi taxaw moom président national li mu njëkk attaqué moo di ONU ak juróom-ñaari milliards dollars yi ñu ne danañu koy dugal ci Afrique di leen ko dimbale ci wàllum sécurité ak kaaraange taxul tey la waalo gën a ay am na ci Afrique lu tollook 1,0 million doomu aadama yoo xam ne ay révisé lañ di ay daw làqu yoo xam ne réew mu ñàkk dal moo leen ko yóbbee affaire terrorisme yooyee ñuy xeex Dakar Times si nañu ca Tchad daanaka lu nu mel moo fa bëggoon a xew Mohamed Idrissa Déby di Itno moom lañu fa bëggoon a coup d'état mu di jàppante yu métti yu doxoon ci armée ba ak ci askan ba daanaka lu tollook 20 nit ñàkk ci seeni bakkan démb la doon wax ak askan bi moom njiital dëkk ba di Tchad nee na li ñu bëggoon a def du woon manifestation waaye ay coup d'état la yoo xam ne gaañi dañu ko namoon tax na sax yenn ci base militaire ak i camp policier jot nañu leen a attaqué tey jii bu 10 heures jotee alerte yéene kay nañu député yi ña nga jëm assemblée nationale ngir door seen liggéey bu métti nag moo leen di xaar ci groupe parlementaire yu nekk ci wàllu ak la ñuy sàkku yeewi askan beek li ñu bëgg Mimi Touré ak procès de loi bi mu déposé woon le vrai journal nañu voté budget atum 2023 gi tey jii la ñu koy door ci assemblée nationale mu di mbir yoo xam ne mbir yu sérieux la bu ñu sukkandikoo ci journal bi yeewi askan bi journal bés bi nañu li ñuy sàkko moo di règlement yeewi askan bi journal bés bi nañu li ñuy sàkko ci assemblée nationale moo di loi bi jëm ci règlement bi gaañi nañu leen ko jox laata ñuy soobu ci voté budget yi ca jamono jooju journal Walfadjri yéene kay nañu kii di Amadou Ba ilimaanu jëwriñ ji opposition bi teg nañu ko pression li ñu bëgg moo di balaa ñuy def dara ci assemblée nationale lu jëm ci ni mu war a doxalee politique réew mi na ko waxtaanee ci assemblée nationale laata muy def lenn démarrage saison budgétaire bi atum 2022 jàpp 2023 si du ko dañu nañu taxawaay yeewi askan bi ci mbir mi nii la def nañu ay réunion dajeek taskatu xibaar yi wax seeni bëgg-bëgg ak ni ñu bëgg a doxalee yëf yi ca jamono jooju journal Direct News nañu kii di Mimi Touré mi sàqi ci Macky Sall ak Ousmane Sonko mi sëkkatal Macky Sall journal Direct nañu daje nañu ci lu kenn yëgul guddi la yëf yi am Habib Sy ancien directeur de cabinet bu maître Abdoulaye Wade moo dox daje bi ñoom ñaar la ñuy waxtaane mu ngi ci biir journal bi Mimi Touré muy daanal ak di campagnal ñàkk ànd ci 3e mandat bi ñuy tiré mi li ci des Ousmane Sonko moo koy yeggali moom Ousmane Sonko mi nekk ci nemmeeku tur Maguette Sène nee na defu ko ci nemmeeku tur lëndëm la nekk ca jamono jooju am na keneen ku nekk ca wet gën a Ousmane Sonko la muy def ci diwaanu Mbour mën nañu ko tuddee ak tourisme ndax dafa ñëw di nemmeeku te loolee day yokk gox ba mbir manis nañu ko tuddee leneen lu dul nemmeeku tur dafa ñëw di def ci tourisme ni ko tubaab yi defee journal bi nañu moom jiitu réew mi Macky Sall jamono ji mu ngi ci taxawaay tem mu ngir ñàkk crédibilité li tax mu wax ko journal bi nañu ni ko askan bi gisee jamono ji ak li mu guux ci koppar fas yéene ko dugal ci budget bi journal bi nañu benn paaka la bu yore ñaari booro bii carotte la bu neex bu muy jox askan bi ba ca des mu nekk kaane gu saf gu mu nar a jébbal askan bi carotte gi moo di budget bu mu ne 6400 milliards la yoo xam ne da ko nar a dugal ci budget ren mi ci biir budget bi mu am ci 380 milliards yoo xamante ni da koy jëndale armée bi ngàndaay lépp ngir gën a am dëgër laay ginnaaw Mimi Touré mi sàqi journal Direct nañu keneen a ngi koo xamante ne mu ngi ci tànk Mimi Mahmoud Saleh li mu bëgg moo di gedd njiitu réew mi delloo koy bagaasam seeti leneen ngir bàyyali baayam bu amee ñuy xeex 3e mandat bu njiitu réew mi lii ko yéene kay nañu kii di Moussa Sow nekk coordonnateur bu COJER bokku ci
nee na ñi ànd ak Macky Sall ñëpp jamono ji li waroon a doon seen liggéey moo di taxaw ci réseau yi ngir défendre njiitu réew mi te bu amaatee ñetteelu mandat ñu gunge ko fii ak 2024 doyaluñu. li xewoon ci jumaa ji ci Sicap bu Baobab Les Échos yéene kay nañu procureur dugal na ci loxoom police bu jëppal lañu jox yëfi ñi ci tax ñëpp nañu leen laal yóbbu leen ci yoon ki yoon jàppoon ba tëj ko ñaari atu kaso. L'Observateur xëy na di waxtaan ak moom moo nekkoon préparateur physique bu Dakar Sacré-Cœur moom Olivier Brick Sylvain wax na ak journal bi nee na la ñu ko doon tudd di affaire pédophilie di tëddee ay xale yu ndaw te ay góor nee na tëj nañ ko ci ñaari atu kaso waaye def nañ ko li ko gën a métti taxewu ci laalewu ci dañu ko koo taxal def ko moom Olivier nee na góor dëggantaan la ñaari at yu ñu ko tëj te la ñu koy tuumaal defu ci dara moo ko métti. ci journal Libération beneen mbir moo xam ne yoon a ngi ko doon topp di faat gi ñi faatoon Aminata Touré ñi gën koo xam ci méta journal bi nañu Mamadou Moustapha Mbaye mi ñu ci tegal loxo yoon seetal na ko léegi keneen la yoon di topp mooy ki doon topp Aminata Touré mi ñu gën a xamee ci méta kookee la yoon dugal ba jamono ji mu ngi ci kaso gi élément wu enquête yi moo ko dugal te nu enquête bi gën a yàggee mu gën di dugg mook ak xaritam bu mu àndaloon moom waa ji mu ngi ci kaso gi xaritam bu mu àndaloon yoon a ngi koy wër.